ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. bu leen taaxal tuut ñëw ak yéen ci publicité incha allah ñëw ak yéen ci vidéo bu am solo incha allah rek kon taaxal leen ñëw ak yéen ci publicité. waaw Mass yow fa ne woon ba heure bi man may waaj a fiir de sa parfum bu neex bi. ah parfum bu neex bi fenn dong laa ko jëlee nag Touba 28 bi dugg Fatou Moustapha Fashion fa laa jëlee bii parfum bu neex. waaw boobu bitig moom fan la nekk ci Touba. boobu bitig fi mu nekk Touba moo nekk ci Touba 28 boo bëggee ci xeetu parfum yu neex yi bëgg ci xeetu cuuraay yu neex yi bëgg ci yi robb yu rafet ah bitig bi fenn dawal nekkee soxna si Touba 28 boo demee ba Touba 28 nga daagu ndànk bu bitigu Fatou Moustapha Fashion boo yeggee moo am yi xeetu robb yu rafet am yi cuuraay bu neex bii foofu rek la amee waaye yi parfum yu neex foofu la amee képp ku bëgg nag ci parfum yi képp ku bëgg ci cuuraay yi képp ku bëgg ci robb yi da ngay woote ci numéro bi di suuf képp ko woote ci numéro bi ci suuf rek di nga am ci yu baax yi jokkoo ak kan soxna Fatou kon daal def leen ni man mii ngeen daagu ndànk ba Touba 28 dem ci bitigu Fatou Moustapha Fashion bis boo eggee tànnal fa soxna lu baax ah dana la teg place kon daal def leen ni man mii ngeen jokkoo ak Fatou Moustapha ci numéro bi ci suuf kon daal yéen sama mbokk góor ñi ah góor day jóge mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwël Noble TV ñoo ngi fii ci kër si Abdou Samad Diop doo ko jàmbaar ji sëriñ Moustapha Diop gis nga sëriñ Massamba Diop Sam jàmbaar lool ci yoonu kër maamam tey jii nag dafa seet li ñu toog mooy sëriñ Moustapha Diop mbokki taalibe yi mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwël Noble TV kii toog mooy sëriñ Moustapha Diop moom sëriñ Abdou Samad Diop di jàmbaar lool ci yoonu maamam waaye di jàmbaar lool ci bis bii ñu woote ci bisub siyaar bis bi nga xam si lii sabab bi mooy Serigne Massamba Diop Sam ginnaaw bi ñu gisante Seexul Xadiim ci pàkk boobu Sam Sarr looloo sabab Serigne Massamba Diop Sam bàyyeekoo Sam Sarr bàyyeekoo Ndexeñ Jabar dem fekk Seexul Xadiim liggéey ba liggéey bu am solo ñëw sant dëkkam bii di Daaru Sam sëñ ko ne atum 1906 sant boobu moo sant nag ak liggéey bu rëy boobu loolu moo waral njabootu Serigne Massamba Diop Sam àndandoo di woote bis bii di bisub siyaar bis bi nag kii toog Serigne Moustapha Diop di jàmbaar lool ci kër maamam Serigne Moustapha Diop di jàmbaar lool ci kër maamam di liggéey bu am solo kon sëñ Diouf kii mooy Serigne Moustapha Diop. maa la ko wax Mass ñoo ngi ci kër Serigne Moustapha Diop suñu bàyyi suñu sëriñ mu sëñ Samad mu Cheikh Massamba Diop Sam maam ta sena baag ma ndumbe sena jaga ma ci jug ma tar ma ca kokki Massamba gàdd ndaak mare ma xarak benn buya sëriñ kokki njegay si jiy masha Allah am lay soxna ñaan ak mënum soxna ñaan ak ma tar ndumbe soxna ñaan sa maam la leen ki baa na jokk ba mag ñoo ngi ñëw waaye ñëw nañ fu ñuy defaroo ki ñu jàkkaar lool laaw la cat ñu ngi jàkkaarloo moom waaye jàkkaarloo nag suñu njëriñ Mass Thiam ñu ngi defaru sëñ Bamba ba mu wootee kenn mënul ci sëñ Cheikh Massamba Diop Sam waaye tey jii bi Cheikh Massamba Diop Sam wootee kenn mënul ci sëñ Moustapha la te maam sëñ ba jëm njëga ma ci jub ma tar ma ca kokki Massamba gàdd ndaag la ilaha illallah yaa siyaar yaa cat sama daa woote kenn jiitu macha Allah tabarkalla njëga ma tar ma ca kokki